l'opposition a été déboutée. Et évidemment, cela non seulement ne nous étonne pas, d'ailleurs, nous attendions la justification du rejet de nos requêtes et nous avons préparé pour la presse une documentation. Nous savions à quoi nous attendre. Mais pour une fois, on n'a pas totalement perdu. Parce que ce que nous avons d'abord souhaité, par le référé en mesure utile, c'est obtenir une clarification de l'État concernant le décret 964. Comme vous le savez, il y a une première version qui prévoyait des avantages pécuniaires, qui donnait un droit excessif. Le président signe un décret pour l'honorariat, mais il le signe après avis. Donc il s'agit d'une compétence partagée. Et nous avons donc souhaité, à la suite de la parution d'un deuxième décret brandi par M. Yakham, une clarification. Sur ce plan, on a gagné. Pourquoi? Parce que nous avons introduit nos recours début juin, le 3 juin, notifié ces recours à l'agent judiciaire de l'État le 4 juin, et c'est le 19 juin qu'ils ont publié ce qu'ils considèrent comme le vrai 964. Donc nous, ce qu'on souhaitait, c'était publication du décret qu'il fallait prendre en compte parce que nous sommes dans une république et avoir deux faux décrets en circulation dans une république, c'est honteux. Nous avons donc gagné. Maintenant, la précision a été faite, mais elle a été faite le 19 juin comme un moyen malin pour bloquer les procédures du CRD. Ce qui est dommage par contre, c'est que ce moyen nouveau est accepté par la Cour suprême. Ça, on va laisser les spécialistes du droit en débattre, on va laisser la doctrine se faire, parce que c'est extrêmement grave. C'est extrêmement grave. Pourquoi? Parce qu'on nous a empêchés d'introduire un décret pour excès de pouvoir, puisque ce décret n'existait pas, le 964. On ne savait pas lequel attaquer. Donc, on a gagné. On les a obligés, l'État, à publier un décret, un vrai décret 964. On les a obligés à enlever de ce décret la rémunération du président honoraire. Et ça, c'est une grosse victoire pour le CRD et pour le peuple du Sénégal. Maintenant, il y avait aussi un référé suspension du 976. Ils ont considéré que ça n'avait pas d'objet parce qu'ils ont déjà publié le 964. Mais le 964 qu'ils ont publié, c'est un élément nouveau, un moyen nouveau. C'est incroyable. Enfin, nous retenons, parce que nous savions que nous allions arriver à cela. Nous retenons cette victoire partielle dont je vous parle et nous retenons également l'apprentissage. Parce qu'une alternance se prépare et on sait où il va falloir agir en termes de réforme pour assurer une justice correcte dans ce pays. Voilà, je vous remercie. waaw li ma bëggoon a wax ci wolof moo di ne te loolu tàmm nañ ko Cour suprême nee na opposition perte na état gagné na ci gàttal daal ndax yëfu yoon moom dafa xaw a compliqué waaye loolu xamoon nañ ko moo tax it bi ñuy ñëw waajaloon nañ loolu yépp ba bind li nga xam ne lii moom la ñu jàppoon ne ci la ñuy sukkandiku ba mën a wax ne taxaw la wan a wax ne xëy na yoon amul yoon am na waaye yow sa yoon nekku ci loolu daal la ñu tontu waaye bu ñu jàpp ne CRD amul ci ndab ndax ñun li ñu jëkk laaj mooy ñaari décret 964 génn na benn bi ñu ngi ciy gis ñu ngi ci bi bind nañ ci benn juum nañu sax ci loi ba ci datu loi ba benn ñaar bind ci benn bi it ne président honoraire dina am lii dina am lële beneen daal di génn ku ñuy wax Yakham Mbaye
génnee ko ne bii mooy bu dëgg bi boobu itam am foo bu ca nekk ñu laajoon na Cour suprême na nga joxe ndigal ñu xam ban mooy décret bu baax loolu daal mooy suñu référé mesure utile Cour suprême nee na loolu moom amul leen ci lu ngeen di wax waaye ñun liñ ci doon mbëbët jot nañ ko mooy lan mooy état du Sénégal mujjee na feeñal décret bi ñu mën a jàpp muy bu baax bi muy 964 génnee ko ci journal officiel waaye ñu ngi koy génnee fekk ñun duggal nañu suñu plainte ba noppi kon xam nga loolu combine bare ñëw na waaye ci bu bees bi benn léegi am na benn ñaar gisatuñu ci alal boo xam ne day dem ci président honoraire ñetteel ba itam li ci nekkoon faux ci wàllum date loolu génne nañ ko waaye mu am itam lu mu firi te loolu bokk itam ci li CRD bëggoon ndax faux la faux dañuy wax ne faux la dañuy génnee ne faux la léegi wóor na ne li Yakham Mbaye génne woon ca télévision loolu faux la ndax méngoowul ak li ñu génnee ci journal officiel waaye nag mu am itam loo xam ne foog ñu jaar ci te loolu moo indi sax ñu génne 976 bi maanaam suñu ñaareelu requête yoon nanguwul nga duggal dara ba pare yoon fii ci Cour suprême nga gis ne juum nga daal di indi leneen ñu ngi ko tuddee élément nouveau moyen nouveau loolu moo am ndax ñun 3 juin dañu déposé suñu requête fii CRD waaye biñ ko yóbbee ca agent judiciaire de l'État bi taxawal État ñoom xam nga li ñu def caaf xam na xaaral ñu génnee gaaw 964 ndax ñu ngi ñuy laaj ñu génnee ko te dañu au président ne ko da nga koy génnee ndax ñaar na ngi circuler te sa signature bi mooy sa signature ñu daal di génnee le 19 juin ñaari semaine lañ ci teg ñu daal di soog a génnee le 964 kon foofu mën nañu jàpp ne am nañ ci ndam ndax leer na tey benn 964 bi feeñ bi ñu mujjee publier te ñu mën a jàpp mooy bu dëgg bi benn kenn gisatu ci xaalis ak alal yooyu jox président honoraire ñaar li ci doon juumte ca date loolu tam faxas nañ ko defaraat nañ ko kon loolu jàpp nañu suñu ndam te nag may yokk na lii yëpp day bokk rek ci jàngat alternance ngi ñëw am na solo ñu xam fan la ñu nar a defaraat fan la ñu war a raxasaat te loolu yëpp ci jàngat bi la wasalaam. jërëjëf. bëggoon naa ci yokk ñaari yëf mooy ne Abdoul Mbaye wax na ko 964 bu Yakham Mbaye génnee boobu état bi ci boppam moo ne c'est faux ñun duñ ko bàyyi noonu il faut waa CRD danañ ci dem ñu xam fu ko Yakham Mbaye jëlee ñu xam ku imiter signature du président de la République parce que loolu dafa bokk ci xeex état de droit ñaareel bi duñu tay duñu sonn justice bi suñ fa waree dem danañ fa dem parce que jàpp nañ ni justice moo yore démocratie kon duñu découragé duñu tay dañu continuer wax nañ ko leeral nañu mbir bi léegi ne ñun lu ñu bëggoon mooy ñetti 964 yi wax nañu léegi bu ci baax selon le gouvernement muy benn ñaareel bi nag ñoom nee nañu ñun dañoo teel a agir parce que ñoom 19 juin nañu génnee seen was dañu waroon xaar ba am loolu tamit ko xel loolu laa si bëggoon yokk dañuy wax ne xeex nag nay continuer état de droit dafa bokk ci mandarga CRD te duñ ci dellu ginnaaw loolu laa leen bëgg a